asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak benn ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay tudd ak di la sant ak di rafetal sa jaamu allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ci li nga xam ne da ko daan nettali mu bàyyi ko ci boroomam mu tedd mu kawe mi yéen samay jaam da ngeen di juum guddeeg bëccëg man may jéggale bàkkaar yépp kon sàkku leen sama njéggal ma jéggal leen xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yurawi an rabbi azza wa jal yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahar wa ana axfiru dunuba jamia fastaxfiruuni axfiru lakum rawahu muslim waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h24 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 19h1 juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili gee 20h12 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin